yaa ngi dégg xamul ne woon ne da nga koy enregistré mu wax ay ban léegi nag man ba ma duggee ci live rox su ne sëy bi dina tas ci la tiitee audio la ma yónnee ne ma waroo war a dugg ci live di wax moom Ousseynou maa ngi la koy tegal nga dégg déglul. mais yow bi nga waxee ne Kaliphone bu mu live waroo génn bàyyi di live wala boobu demee noonu Fall. lii moo ko tiital ca la fay téléphone bi dem delluwaat ci maire bi déglul. mais yow bi nga waxee ne Kaliphone bu mu live waroo génn bàyyi di live wala boobu demee noonu Fall. dégg nga lii moo yàq affaire yi génn bi ma teel a génn daal di wax ak Rox moo kalaate dil bi mu ñëw nekkaat ak maire bi lii Ahmed tëggu ci dara du ci dara mais bu ngeen ko seetaanee dina toog ngandlu comme si que Sénégal ne ko moo teg pièce bi wala may ma ñëw non may ma daaneel Kali may ma daaneel man aw ma temps su ma laayi fee du ma wax ci ay audio man yor na ay enregistrement wax na ay bal ci maire bi du ma ko teg sama live bu ma ko taalee xam nga lu may wax ci xale bu jigéen bu mu biiral muy Binta li ma Binta wax ak doomam jëm tuddee papa muy Babacar 3 mois la am teg ay audio yi sërëm di wax ci loolu lay concentré wu ñu jàppale Binta dootuma wax sax ci li jëm ci moom ak maire bi mais lii du dil lii du dil xamu ci dara Cheikh Ahmed bu leen ko jox importance bu muy toogee sa live di ngandlu comme si que moo tëgg du ci dara xamul ci dara wasalaam salaamaaleykum xaaral tuuti ma wax la xaaral tuuti xaaral Mohamed tuuti rek dama ni gis nga Adamo li mu wax barki yonent bi du dil booy bi man la njëkk waxal ba mu paree mu wax ak Adamo wooma ne ma booy bi dee na woona la ma ne ko exactement mu ne ma bul waxagum affaire bi ma ne ko ok dama koy déglu booy bi si la dem live Adamo si la dem live ay nit foofu di wax sëru booy bi moo ma woo ne ma Adamo de mu ngi si benn live bi wax ma ne ko pourtant Adamo daf ma waxoon nañu bàyyi affaire bi ba mu calme ba booy bi jëli ay bagage am waruloon dem si live di cëppeel mu ne ma ok booy bi woowaat ma ne ma Kali man inspire nan laay def ma ne ko amoo noo def dëwal si live bi dëggal sa bopp comme Adamo prononcé na mbir mi booy bi si boppam moo amut fit parce que man nee naa ko bu dee maire bi da nga ko yoral xaalis bu ne yoral lu ma dërëm moo tax ma bëgg teg yeneen audio yi ngeen déglu en attendant ma eggali audio yi s'il vous plaît ñu déglu audio yi. man xaaral damay wàcc mais dama doon wax benn affaire yow pour ma jeexal ko mais Cheikh bi laay waxal tuuti rek Cheikh bi dafa yaakaar naa ne nag Adamo mii bu yeboo nga téye ko ci suuf parce que Adamo fi mu toll nii fi mu la jàpp moom baax na léegi fi mu toll nii Adamo dafa claté deal bi parce que wax na lii dëgg muy benn deuxième bi mooy li nga ma wax bi nga ma woowee téléphone wax nga ma ko am na loo ma wax la ne la même bu dee loolu la nañ ko jàppale te buñ ko jàppalee woo ma man ma jàppale booy bi loolu tamit dama bëggoon confirmer ko wax nga ma ko avant nga koy invité donc loolu laa bëggoon a wax asalaamaaleykum Cheikh bi. Mohamed te naa la invité nag. non xaaral ma wax la lii. waaw. muy Kaliphone muy yow muy man muy Adamo ñun ñëpp suñ xalaat leen wax mais dama bëgg nga analyser wax yi tuuti Kaliphone dafa teg audio yu booy bi wax ci audio bi yow nga ñëw analyser Adamo moom problème mu Ahmed Cissé la am moom bi mu ñëwee au lieu que mu déglul bu baax de au lieu que mu analyser les choses moom dafa ñëw ne bu leen ko may doole bul muy ngandalu moom problème mu Cheikh Ahmed la mais Kaliphone amul problème mu Cheikh Ahmed. non sax Mohamed amul problème mu Cheikh Ahmed. yow sax donc moom li muy wax nii. xalaatam la mais man. léegi ma wax la lenn boo bëggee dégg-dégg. Adamo enregistré wul booy bi. non waxuma enregistré na ko lu leer laa lay wax. déggoo non waxuma loolu. xaaral ma may ma daam lu mu lay tegal. gis nga Adamo bu enregistré woon booy bi. day taali ji live bam léegi ñëw teg ak audio booy yi lu mu wax ak booy bi yépp man yàlla moo ma dimbali. tàmm ma di enregistré parce que ku ne laay waxal ba bi ma tëjee léegi kilifa laa doon waxal mais xam nañ ne duma leen enregistré mais lii yàlla moo ma ne woon enregistré l tey non man parce que bu ma ko amuloon tey rek tàq man xam na moo ma jaaxal seen game yi ngeen seen game bii dafa garaaw fi mu yow xam nga da ngaa xam Adamo ba xam ko amul enregistrement booy yow kii xam wàcc naa dégg nga Adamo boo amoon enregistrement booy bi depuis 22 heures lay taal live am ne déglu leen booy bi déglu leen lu mu wax maire bi Adamo du suturaal benn dooru ngay wax ma la ak naan day suturaal booy bu yoroon lu booy bi wax kate mbell maire bi da koy teg amu ko dégg li mu wax Adamo bu amoon fu mu enregistré booy bi midi lay teg live bi teg audio ne déglu leen booy bi mu ngi katta nday maire bi déglu leen parce que Adamo maire bi rek la bañ xam ngeen si dara du yore booy bi fu muy kattee nday maire bi mu koy suturaal booy bi maa yor te dama leen di teglul enregistrement yi ngeen déglu la reste des na yu bëri. Kali baalal ma balaa ngay dem li may wax mooy. waaw. enregistrement yu nga am yow
Adamo amut loolu waaye Adamo am na ay audio xam nga lu tax bëggagut koo teg xam nga lu tax Adamo am na ay audio de xam nga lu tax bëggagut koo teg. Kali. dafa liir. dafa liir. waaw ku wàccee Ahmed Cissé. très bien non Ahmed Cissé da lay waaye di loo. bu leen ko wàccee Kali. waaw Kali. waaw bugguma ngay juum. waaw man képp ku may waxal ci live ci àdduna bi ci kër. dama lay enregistré. maanaam booy bi li mu la wax li ma wax ko gën a garaaw mais comme que demee ne nii gis naa ne mu lay fowe daf ma intéressé wu damay concentré wu ci Binta ki mu ëmbal moo am importance ak doom ji am 3 mois. waaw léegi déggal non dama lay wax rek man du ma teg ay déglul ma wax la déglul bëgguma ngay juum déglul. yégal leen Ahmed Cissé. déglul laa wax ba pare kuy wax ni. yow yaay déglu feneen. yow yaay déglu feneen. Adamo yow yaay déglu beneen téléphone. yégal leen Ahmed Cissé audio yi ñoo bëri. ok baal ma ubbil ok. waaw non loolu dafa baax quoi dafa loolu am benn problème Ousseynou billahi jël nga yaay rek nekk si kii billahi man loolu man gën a mu ne damaa intéressé wu li ma wax waxula ko man maa ngi xoolal maa ngi vingt audio vingt laa yore 20 li ma wax ci maire bi gën a garaaw xamul ne woon ne dañ koy enregistré mais du ma wax ci loolu maa ngi live sama live Binta lay concentré wu tegal leen ay audio Binta maanaam jabaram ji gelam bi laa leen di tegal ki mu biiral te doom ji 3 mois la am ngeen jàng situation bi ma tegal leen sërëm bi mu bokkal ndey ak baay lii dootuma ci waxati mais dama lay soutenir yow maanaam Cheikh Ahmed du ci dara Cheikh Ahmed bu tëggoon dil xam nga nu muy def day taal caméra wam wane heure bul nangu mu yónnee la audio de na la wan heure bi kañ xoola heure bu na tourné caméra bi wan la heure bi yëf yi kañ la xew xam nañ ko na la wan heure audio bi kañ la yaa ngi may dégg na la wan tamit ne la moom moo wax Ousseynou mu tëgg dil bi def lii na la wan ne maire bi moo waxtaan ak moom comme nam ko defee woon ca Gambien ba fii amu fi loolu dama lay wax lu leer sa maayin lay dox di la utiliser may ma ma ñëw sa maayin lay dox di la utiliser